Bonjour tout le monde. Moi, je m'appelle Marie Ngom. Je suis native de la commune de Ndiaganiao, précisément dans le village qu'on appelle Tianden, ici qu'on a eu à... L'objectif principal de cette rencontre, c'est d'inaugurer cette forage qui nous a été donnée par le Centre d'appui pour les services humanitaires, qu'on appelle CACH. Le partenaire CACH, c'est une ONG qui vise principalement à l'humanité. Ces actions sont principalement engendrées dans le côté humanitaire. Donc, il appuie les gens avec des services, comme d'habitude dans le ramadan. Il donne des gens comme des kits alimentaires pour les appuyer pour le ramadan. Encore, ils ont eu à mettre en place des mosquées, des forages partout dans le Sénégal. Et par cette optique, j'ai eu à voir des annonces et à connaître un de ces agents qui est Cherkin, à qui j'ai eu contact pour avoir donné mon don et du moins mes besoins, à qui j'ai expliqué le besoin d'avoir un forage dans la commune de Ndiaganiao qui pourra aider la population pour l'alimentation en eau. Le principal de ce forage me vient du fait que parfois on a eu des problèmes d'avoir d'eau. Parce que si on a coupure de robinet, on a un problème pour avoir de l'eau. Ici, on voit pour nous tous qui habitons, il y a des problèmes d'eau. Parce que moi, j'ai eu à puiser dans des puits qui sont un peu loin. On est obligé de prendre des bassines, aller dans des puits. Peut-être que là-bas, tu peux aller dans la puits. Il n'y a pas d'eau ou bien il n'y a pas d'assez d'eau pour pouvoir donner à tout le monde. Dans ce cas, tu seras obligé d'attendre les jours jusqu'à ce qu'ils finissent ou bien d'attendre un peu de temps pour que le puits puisse avoir de l'eau pour que tu puisses puiser. Maintenant, vu cette situation à laquelle on est né, et on connaît que nous sommes tous dans la commune et on a des autres qui en ont besoin. Donc, je suis obligée de faire mes démarches pour pouvoir avoir ça. Le message principal à lancer à la population de Ndiaganiao, surtout à cet village qui est Tianden, c'est d'entretenir cette forage. Parce que nous savons tous que ce forage est venu de notre nom, mais ça ne nous appartient pas. Ça appartient à la population. Ça appartient exactement aux femmes, je dirais, parce que c'est eux qui font tout et c'est eux encore qui ont plus de besoins avec l'eau parce que c'est eux qui sont dans la cuisine, c'est eux qui font le linge, c'est eux qui font tout. Donc, cette forage, c'est à eux. C'est à eux de le prendre en charge, c'est à eux de l'entretenir, c'est à eux encore de faire tout ce qu'il faudrait pour le maintien de cette forage pour des énergies. L'eau ne se vend pas. Il est fait ici pour la population. On ne le vend pas. Mais les conditions qui seront mises en place pour l'entretenir resteront à la charge de la population qui vont l'utiliser. Parce qu'on sait ici, les enfants, ils détruisent des fois. Donc, l'obligation principale est que les femmes, c'est à eux de voir comment ils vont faire, qui va se charger de la clé pour que les enfants ne puissent pas le détruire. Ici, il y a une maison à côté. Cette dame-là pourra prendre en charge de la responsabilité des enfants qui sont ici pour que les enfants ne puissent pas détruire ces robinets ou bien ne puissent pas nuire les tableaux solaires qui sont derrière. Donc, ça, c'est la responsabilité des femmes. On laisse tout à nos mamans parce que c'est à eux, c'est pas à nous. mooy di wëri loo xam ne ndimbal la lu mën a jëriñ doomi aadama di ko indil ci biir réew mi ci ñi nga xam ne daanaka seen loxo mënu faa àgg te mu nekk lu ñu soxla loolu moom moo tax ñu samp benn kuréel bu tudd centre d'appui pour le service humanitaire mooy kuréel boo xam ne dafay dox ci lépp luy jëm ci dimbale dundu doomu aadama li ci njëkk mooy accès à l'eau mooy fexe ba di jàppalante ak askan bi ci wàññil leen wala teggil leen wala boog taqale leen ak coono wutib ndox ak ñàkkum ndox loolu mooy principe bi ci njëkk mooy accès à l'eau mooy fépp foo xam ne yëg nañ ne am na jafe-jafe ndox ak fu mu mën a doon ci biir réew mi 14 régions yi ci Sénégal danañu fa déplacé wu dem ci suñuy propre moyen moo xam ay teen yu ñuy jukki la wala moo xam ay mini forage yu ñu def ay système solaire la wala moo xam ay forage yu mag parce que forage boo xool daanaka muy waroon nekk 130 mètres mooy bii ñu nekk nii xam nga daanaka loolu forage bu mag a mag la
li tax mooy dañuy xool gox yoo xam ne daanaka gas fa teen du yomb te boo fa defee benn centre principal boo xam ne mën na accès wu fenn def ko ay robinet quelle n'importe quelle heure day am ndox ku nekk mën ngaa jóg heure bu la neex ñëw indi sa paan wala sa bidon duy dem yóbbu sa kër te doo ci am benn coono niki noonu itam bu jógee ci ndox mi dañuy dimbalante ci lu jëm ci wàllu jaamu yàlla ndax diine moom léppam jaamu yàlla la ndax boo xoolee ki jël lii def ko fii xëy na gënul bëgg waa dëkk bi yàlla gënuñu leen a gëm yàlla it gënuñu leen a bëgg itam lu baax amara dañ leen ëpp moyen boo xam ne moom lañ defee lii ndax jàpp naa ne lii moom képp ku fi toog ci jeetaay bi su doon lu la yàlla man loo doo toog di xaar ñu koy def ci bitim réew mais yow yaa koy defal sa bopp en tant que jullit même bu dul jullit en tant que humain en tant que doomi aadama ak yëg-yëg ak moromam kon loolu moom moo tax lii ñëw fii pour jàppalante ak askan bi moo tax loolu nag buñ ci jógee dañuy dem ci lu jëm ci wàllu jaamu yàlla muy ay jàkka ay juma d'ailleurs biir Njagañaaw fi am nañ fi ay programme yu bari ci lu jëm ci wàllu googu Njuujuuf ak Sandoog Sand yoo xam ne daanaka ci ay mosquée ñu fi war a réaliser ci bu yàggul dara daanaka projet yi génn na am na fi ñu fi jotoon réaliser ci càndan bi fële ci benn centre mosquée ak ay école franco arabe ba fa nekk nga ñu ngi ko jaare woon ci sunu beneen partenaire Sakku Yiw Action pour l'espoir niki noonu itam dañuy dem ci wàllu santé di joxe ay poste de santé ci bërëb yi ko soxla accompagner leen ci ay garab niki noonu itam dañuy jàppalante ci wàllu ay kit alimentaire weeru koor gi bu ñëwee xam ngeen ne ñu bari yenn famille yi nga xam ne ay famille diminuée la dañuy def ay distribution kit alimentaire nga xam ne tey lu mu bon dana nekk saaku ceeb diwlin suukar tàndarma café ak lu jëm ak potu beurre ak warga ak suukar nga xam ne moom dina mën a accompagner nit ki ci pendant le mois de Ramadan niki noonu itam dañuy dem ci lu wàllu ay parrainage ay orphelin ñi nga xam ne tey seen waajur dafa génn àdduna bàyyi njaboot goo xam ne xëy na amaguñu 11 ans su ko defee mën nañ leen parrainel ñu wutal leen partenaire bu leen di jàppale ci lu jëm ci wàllu jël leen feete woo leen yor seen lépp bu weer dee wala boog saa buñ ko santiree woo xale bi defal ko dara loo xam ne mën na koo jural ab njëriñ daanaka loolu am nañ ci lu baree bari yoo xam ne daanaka pare nañ ko ci secteur yi fii ci biir réseau de Thiès niki noonu itam day jàppalante ci lépp lu jëm ci wàllu social moo xam ubbi benn orphelinat mooy xool benn bërëb boo xam te dinañ fa mën a jënd def fa benn orphelinat def fa ay étages yoo xam ne def nañ ko fii Caajaay ci wetu Ndiosmone boo xamante daanaka 3 étages yoo xam ne ñu ngi foofu noonu te li ko tax a jóge pour jël ay orphelinat mooy xale yi nga xam ne ay jirim lan seen waajur yi génn àdduna ñu tabaxal leen fa ay logement ay góor ak i jigéen yor leen fa di leen yar di leen dundal feetewoo seen lépp ba balaa ñuy majeur ba balaa ñuy jàng ba seen jàng jeex ñu génn ñu accompagner leen ci wutal leen liggéey loolu yëpp itam ci système boobu la jëm lii nag lépp li ko tax a jóg mooy jàppalanteeg askan bi jàppalanteeg état bi ndax état daanaka du benn jëmm mais dafay am yoo xam tey foofu benn nit tekk ca bopp ba comme li fi nii nekkee da amaana tey lii ñi ko dox yëpp ñu bari lañ ndax man mi ngeen gis bu ma ñëwoon tey ak financement bi ma fekk fi chef de village comme ni ma jaaree woon ci moom mu bañal ma lii kon amaana lii du fi taxaw su ko chef de village nangu woon itam ñi ñëw ba commencé monsieur le maire ñëw taxaw tere ko fi it kon du taxaw kon loolu itam même buñ demoon ba loolu ñooñu yëpp d'accord ci te amuñu itam fi ñu ko def kon loolu itam ba tey du taxaw ginnaaw nag bi nga xamante ne yooyu yëpp daje na ci kon dañuy jàpp ne lii moom li fi nekk ñëpp lañ ko defal ba ci ki doon déplacé romb fii jënd war nga jox liggéeykat yi ñuy liggéey ba ci ñi nga xam ne daanaka amoon nañ ci initiative bu rafet loolu yëpp daanaka ci jëriñ ji la bokk ndax lu baax ñëpp dañ ciy mën a gis seen bopp kon lii moom li ko tax a jóg principalement mooy pour jàppalanteeg askan bi ci lépp lu jëm ci wàllu ndox nga ñëw di root doo fay dara te itam heure bu la neex nga ñëw root te it kenn ku ci nekk dafa war a yëg ne lii moom yëf boppam la mu bañ a xool di nangu ko koy yàq boo tolloo woon fi wala nga romb gis xale buy def naka su dul noonu nga xam ne lii moom lu yàq intérêt général la am nga sañ-sañ ak droit nga tere ko loola ba mu jaral la lu bari ndax sa yëfi bopp ngay défendre soo gisee lu ci gën a rafet itam nga am ci sañ-sañ itam lii moom mën nañ ko cee yokk wala mën nañ ko cee def loolu itam ba tey luy gën a jëmal li kanam la ndax objectif bi it nekkul ne def ko fi rek di wane ne def nañ lii nii Njagañaaw di ko fa romb mu nekk loo tey daanaka dañ ko fay def formellement mais objectif principal bi mooy def loo xam ne moom yëg nañ ne lii mën na fee nekk ay ati at di jëriñ ay doomi aadama yoo xam ne mën nañoo dem ba tegeeku ci ay coono mais mën nañoo dem ba ab njaboot ku fi juddoo ëllëg am xel ak xalaat gu mel ni itam ñoom màgg di taxawee lu mel ni kon loolu moom mooy objectif bi kon daal ñu xam ne lii moom dëkk bi yëpp lañ ko defal di sant di gërëm itam waa dëkk bi ci opportunité yi te biñ ñu ubbil ndax amaana mënoon nañ ko gàllankoor mu nekkit loo xam ne jafe-jafe lay doon ak noonu ko mën a bëggee
di ñaan yàlla itam lépp loo xam ne moom jógee na fi di yiw yal nañ ko yàlla boole lépp lu fi njëriñ itam yal nañ ko yàlla boole ku fi indaale tawat yal na ko suñu borom saafara ku fi indi ñaqare yal na ko yàlla suñu borom teggi ku fi indi itam soxla yal na ko yàlla suñu borom faj ndax jeetaay yu mel nii jeetaay la gootee daanaka lii moom dañ koy jàppee lu oyof mais jeetaay bu bari la ndax ñëw teew ci loo xam tey jaamu yàlla da caa nekk maanaam yëgal ne bi nga fi toogee ba bi nga fiy jógee yàlla ngi lay biral tiyaaba te itam lii moom mën naa nekk loo xam ne mën nga fi am xalaat bu rafet ci ni ñuy doxalee nii nga bàyyi ko fi itam ñu di ko jëriñoo mu nekkaat tiyaaba bu lay jëriñ ba lefek lii mu ngi fi nekk di jëriñ nii noonu. yéen mbooloo mi góor ak jigéen mag ak ndaw maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm ci tànk bi ngeen dox ñëpp doomu askano Thiandéne ak Ndiaganiao ñu ngi leen di gërëm ndax lii dafa nekk ndimbal boo xam ne yàlla ko rek a teg fi ndax yàgg nañ ko bëgg tu man ñu ko na am kon yéen ñi nga xam ne yéen a ko indi yal na leen yàlla gën a jàppale dëkk bi yëpp ñu ngi la sant ñi la ñaax ñi la yaakaar ci leneen na nga delluwaat ci dëkk bi ndax ñëpp bëgg nañ ci waa commune bi ñoo gën a jég ndax lii ñoo ko waroon a def yàlla dogalul nag ñu def ko ngeen ñëw def ko maa ngi leen wax ci turu commune bi turu village bi Thiandéne maire bi néew fi waaye jokkoog naa moom léegi ñu ngi leen di gërëm di leen sant ñu waroon a def li jotuñu ko def kon bu ngeen def li it ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal di ñaanal koo xam ne it mari mi nga xamante ne ci moom la fa ko gërëm nañ ko gërëm nañu seen yaay ndax bu mu duggee ci dëkk bi tey daal jàmm ak salaam la nekk fi mën nañu ko fay yal na leen yàlla fay jagat bi day moon jagat bu baax boo xam ne li mu ko waxee rek yàgg nañ ko bëgg waaye amuñu ko woon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen yaakaar ba ci kanamu yàlla ñu def ba am ko day mu ngi jaare ci mari ndax mën nañu ko woon yàlla moo dogal ci jaar ci mari njuug santal yàlla gërëm ko ndax am na ñoo xam ni am nañu doom yoo xam ni dañu génni toppatoowuñu développement ñu toppatoo leneen kon sa doom bu indee lu mel nii ci commune Ndiaganiao gërëmal yàlla sant ko ci jul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xale bi nag sama doom la moo tax ma teew munu wax neexul waaye am naa ci xol bu sedd ak mbégte di gërëm chef de village bi nga xam ne sama papa la teew na fi ak ñi fi teew yëpp képp ku fi ñëw di gërëm commune Ndiaganiao rawatina madame le maire ak ñu mu àndal ñëpp di gërëm population Ndiaganiao yëpp rawatina waa Thiandéne lii laa ci amoon parce que man dafa nekk loo xam ne dafa ma bett dama ko yéex a yëg mais jaral na ma ko ma bàyyi sama activité ñëw teew kii sama doom la xam naa xëy na xamuma ndax maanaam toogaay bi bëriwul bi ma ko yëgee nag vraiment am naa ci bànneex ak mbégte di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala yàlla na ko yàlla suñu borom aar làq ko mu dem ba bokk ci nga xam ne première yi nga xam ne ñoo indi développement au niveau de Ndiaganiao maa ngi leen di gërëm di leen sant wax nag neexul olof bi leerul dégguma olof maa ngi leen di jégalu di baal ñëpp di jégalu ñekk dama kontaan ba romb ko ndax ndox yéen ñi jàng alxuraan xam ngeen ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala lu mu ci wax ak garab ak lu ñuy lekk képp koo xam ni su may saxal nga ko fi yàgg mu yéex nga bàyyi ko fi am na ma ci looy xaar yamal xayaam foofu laa mbégte boobu mënuma ko exprimer ndax dafa rëy kon loolu dafa nekk loo xam ni lu rëy jàmmi àdduna la ak jàmm alaxira moo tax foofu vraiment dama kontaan ba jegaane foofu kon foofu ONG bi nga xam ne moom moo ko indi yàlla na fu muy jógee bu mu fa jeex yàlla na fu muy jógee bu mu fa jeex yàlla na suñu borom def àdduna bi yëpp fuñ fa nam mu def forage yàlla nañ fa gas doomu aadama yi jëriñoo mala yi di ci jëriñoo picc yi di ci jëriñoo ñëpp di jëriñoo comme ne lemit man rek geeka ngid ma nun santa nun pamrok geek maire ute warɗeni fi mais roog dogal fi ren nu ngara fa ten a nqaɗana nuun o xuuɗ fo warsak fati yokox tiyit i mbaagɗe ngano nu ɓaat ngara xu sabab na itam
in way nqeɗana a yokax to ɓaat garid in way ngidma Marie fa yaam fop lam geken pexey denama lam re nge pexey den gar keme in way ngidma nuun fop sant a nuun bo paam roog a mbuga yit nu ɓaatu in parce que ket gan te ref sare ci mbag teer parce que ɗalang ñaam o foof o ref me o jigange foof bo ɓisel foofina wara sant o roog kenal ngenit nane nde an na rek a mbi'inga no tudio fo paam in wayta parce que njiriñ inoxo ge a mbaag nate a an no te mba a lemelo ten in wayta a mbugere muk ti dig to a mbugere to dey meke rew gem ñaaxa den o ɓis nake geek fop o sereer la aljuma nge endorano in fop a mbokota anu geek citrogin a mbañ sagantino gidma fop joka fop ndal a teewale kem teew me kan mi lebel de joj mba fay jen Thiandene o xeke bab so anda xam chef du village de Thiandene a ñaaƴ na mega andoona vraiment chef du village me ende fa me to ñaaƴ neerno a ngidmano te parce que xefe o leŋ nana kon o xeke refno Madi a ba um maak soode ɗi anda me andano ya mo xeke a ref jigeenes wala o tewes kon Marie a geenwang xane a garet développement au niveau de Ndiaganiao vraiment jigéenam jigteen mate baneex fo contente ñaananan xet nan suñu borom subhanahu wa taala te fogen première ga andoona te ngaret développement ne commune de Ndiaganiao ou bien Sénégal fop xeɗa nan suñu borom yaasam geeke daf ke jignaana bo te ɓaat forage o foofi sallahu alayhi ke lem ne te jige pertement ndaxar o foofi ndaxar nene rima donte o baf me xaƴin me subhana taala get lem te to roog lem looke a kadok ten ndeer caaxaan ala kulli xaal to meeke ka jara soorel ndax kere faw kon yamal xam ka war liginel parce que ade fet ndeto wala kalt fet ndeto kon o njaaƴongo a ge andoona ka faax na saaxum pourtant me a ret Dakar weke ndetu Mbour weke ndetu France weke lajante a ge refeer na andoona suma développement eno kon in way ngidma fop mbaas no xa fop mbaasna fop rawatina chef du village feke andoona o maako xa yiitu fop a gar me a représentant den l'État ne kon in way njoka a njal fop ngidma fop njoka a njal fop no ngeɗna moƴa ang me kat xami roog yaalox sen a fi'in kaw ci kanam mboxonamo applaudir mboxoyo o ɓeeso fi'in vraiment jegam te fierté kames ka ɓut te koy ba ka jeg me doon ɗaxamina nuun fogol in way simna nuun joka nuun a njal sant a nuun in geeka ref mbeg mosi a njigu te wogu ɓaal njigu te natango njigu te xiwal geeka mosa a faaxa a contana in fop a mintu watu njiriñ ne in tout neno ne mbi'a mosi ne mbi'a paaxi ne mbi'a xiwal ne andoona a contana in fop na njoko o njal naye nuun ngidmaye nuun amine jafol ne mbafittina maaga bo ngarume amina ndakot na fo jam ak salam a xa tax ne geeki jig yo re kaane te ñaamere re ɓaak xeex re lakas te tax geeke roog waag ɗeer na ñaka dimle bo a mbogu te in fop a mbogu te xamina jeem waag na xamina te moƴi jaga paam eyo ndax gi ge'oona ya re jal ne rek xano andit tin naw ɓiim eyo ndeɗ nga lakas a mbaag ɗa ŋañte na a ndokayu kam goor we a ndeta a mbi'a yogo fel ne den a lembono ne mbi'eer no ka ndamo a nano fo lay ya den nano fo lay faap den andeyu me mbarna ndeyo a mboga fo ya den fo jom a mboga fo fop fo jom lam in sax a mbogayo te a mbogayon geeka xane lam terangu neke xane in fop i mbogno so anderu me deya xaminan mbe anu in ge moƴni geeka sax o xupna ge no mbaganga sax ne mbe anu in marché o njikotayo in dal ini ndek nuun xa ɓey bo paam roog nuun i yakarat xamini ya an den mo fo ñaamin fo jam fo ɓasil nen ten jelenge jam a mbogayo te lam mboya leke gala a dali ñaamte re o ñiso leke faak a gari ñaamte aha gaga taxna a mboga te in tout fopo jigin o leŋ jigere no yoq njuug ka ne telu ten fo caax ten rek ni in tout yi njigna
ini ngal keterang wa wayute lam tob nak ina mbambe go yangu ngaru mi ke yo nga tu chande ne ula ka wa ba fit go digene gari yo me ula ka ba fit kiti ne gari yo me wonna intu yinjigna khamina wotahna yetiga khamina rogo yokanden go ni ke ya den nyamin fu jam lama jalan me amunin me anyajin me khamina rogo wekten den go ni ke ayo xefe uleng na jige uma ko te xef ni jige njaam te xef ayo